xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar ni ki démb premier ministre bu Sénégal dal na bu baax a baax ci kaw ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di patriotes yi rawatina ñi nga xam ne nag ñoo faree ci parti bile di parti Pastef les patriotes moom daal la muy sàkk moo di nañu jox cër bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax moom moomile institution la waaye itam nañuy xoolaat bu baax kàddu yi nga xam ne dañu koy yëkkati di ko teg ci ki nga xam ne moom moo di président de la république waaye itam ak premier ministre bu Sénégal ndax ñooy ay institution la waaye itam dalaat bu baax a baax ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti bile di parti Pastef moom nag la muy xamle moo di ne nañu ànd ak li nga xam ne moom moo di yar ak teggin waaye itam fas yéene def li nga xam ne nag moom la ñu dikk askan wi mu di vision 2050 bu fekkee nii la ñu ko bëgg a continuer daal lii nga xam ne nag dig nañ ko askan wi du àgg mukk ndax lii nga xam ne nag jamono ji mu di nomination Daw Boucar Ly bi nga xam ne nag ñëpp jël nañ ko bëgg koo teg ci kaw ndoddul ki nga xam ne moom moo di président de la république bu fekkee def na ci benn faute moom mi la Ousmane Sonko bokk na ci ñi nga xam ne def nañ faute boobule kon nag ñaari mbir dong nga fi mos a xam mu di mbiru Samba Ndiaye ak ki nga xam ne moom moo di Awa Boucar Ly te ñin fi ne bari na kon nag nañu ànd ak yar bu baax ak teggin waaye itam fas yéene def li nga xam ne nag moom la ñu dig askan wi nee na loolee dara du ca manqué maanaam vision 2050 bi nga xam ne dig nañ ko askan wi dara du ca manqué waaye itam waa Pastef bu ñu continuer di def yu mel nii li nga xam ne dig nañ ko askan wi duñu ko def mukk ndax bu ñu fàtte ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Pastef bokk na ci ñi gën a néew ci li nga xam ne ñoom ñoo leen fal ku ne xam na nag Sénégal yi 18 millions personne la te loolee waa Pastef ña nga ci biir waaye itam nañu xam ne 18 millions yi ñoo ëpp fuuf ñi nga xam ne ñoo faree ci parti bi di parti Pastef waaye itam toftal ca ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Pastef lenn ci waa Pastef dañoo neexe yu bale lool ñi nga gis ci internet bi ñuy wax ñu ci ëpp ànd ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo di Pastef loolee tax nag buñ gisee prox ndoll bu daw dañu ciy jéem a dugg pour yàq li nga xam ne moom moo di parti bi waaye itam di wax ak ñi nga xam ne ràññee nañu lool ci parti bi di parti Pastef waruñu génn di waxee ni nga xam ne nag ñoom la ñuy waxee maanaam di dal ci kaw ki nga xam ne nag moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ni ki démb daal Ousmane Sonko fàttali na bu baax a baax jaar-jaaru kili di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na kii bokk na daal ci ñi tax ma dugg bokk na ci ñi nga xam ne tax naa ñu dugg li nga xam ne moom moo di prison kon nag nañu bàyyi ki nga xam ne moom moo di président de la république jox ko cër bi nga xam ne yàlla sidd na ko ndax ki nga xam ne moom moo di président de la république institution la te institution dañu ko war a respecter ni mu ko doonee nag la ko premier ministre bu Sénégal doonee kon nag moom Ousmane Sonko tegaat na bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriote yi seen place nañu respecter Ousmane Sonko nañu respecter premier ministre bu Sénégal nañu respecter parti bile di parti Pastef. ci ginnaaw ay nit yu ko porté plainte. mais est-ce que mbir mi du acharnement ndax mënuñoo jugee fële ñu ne 7TV légalul ci wàllum impôt sax lan mu njëkkee ñëwaat ne 7TV légalul ba pare bëgg a tourné ne dañuy jaay 7TV est-ce que loolu mënuñu koo jàppale acharnement ci li nga xam ne moom moo di presse bi. mbiru impôt moom bu amul woon dara lu mu ci reproché boppam. du ñu dem ci dernier jour yi nga xamante ni Macky Sall moom la def ci bopp réew mi. di ko ñaan mu amal amnistie fiscale. loolu jàpp naa ni bu fayoon ay impôt ba am quitus fiscal du ci sonnante ñuy dem palais de la république di sàkk ñu defal leen amnistie fiscale. pour man dañoo am jafe-jafe impôt. bu dee tamit li président ministre communication. wax ni nekkuñu en règle. loolu tamit dañuy jéem a góorgóorlu nekk en règle. ndax mais ci koo xam ne daana gagné marché état daana am ay publicité yoo xam ne bàyyi ko ci état bi ñu tey beneen régime ñëw fi. mais yow bu ñu publier. ñi ñu daan jox aide à la presse te aide à la presse normalement ñi nekk en règle lañ ko war a jox. ku ne nga ciy gis. ay Damada FM ay Mafé TV yooyu yëpp da ko ciy gis léegi nga ci gis ay télévision yoo xam ay télévision Mame Bour Diazaka ay télévision ndànk xam nga loolu ay caaxaan la
dañ doon xool ñi leen neex ñu leen di jox aide à la presse. waaw loolu nga jàpp daal jàpp nga ne lii nga xam ne. kenn mënu ci woon. li daal Maimouna Ndour Faye daal loxo état dugg ci nga bëgg a wax. loxo état mosu ci dugg ndax biñ koy porter plainte muy dem ci kanam justice boobu régime bi nekku fi. man léegi dañuy daal di dem ci Ndeye Khady Ndiaye fan yële ñu génn waxoon na fi dem wax ne dafa bëgg ñu ubbiwaat dossier am ak ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr ndax jàpp na ne la fi régime boobu àtte woon ba te ko ci kawam ñaari at kaso yoo xam ne daf koy daal di tëdd waaye itam alamaan ko lu toll ci 20 millions suñu jumul yoo xam ne da ko waroon a jox Adji Sarr moom mu jàpp ne loolee jaarul yoon. naka nga jàngatee loolu est-ce que jàpp nga ne loolu dana yomb ndax ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr nekkul ci réew mi. waaw non xëy na mën na bañ a yomb. waaye droit am la. buñ ko attee te kontaanut. mu sàkku ñu attewaat ko. loolu moom droit la boo xamante ni daf ko am. te ñëpp gis nañu ni jafe-jafe yu mu dund diggante 2021 ba 2024 dund ay jafe-jafe yu metti te gëm na ni atte bi ñu ko atte jaarul yoon. mu sàkku ñu attewaat ko. loolu man pour man lu jaar yoon la. te loolu lañ doon xaar ci moom. mu def ko. nit koo xamante ne atte nañ la te gëm nga ne atte bi jaarul yoon nga sàkku. ñu attewaat la loolu moom pour man droit am la. Maître Bamba Cissé waxoon na ne affaire Adji Sarr kenn mënatu koo laal ndax Adji Sarr nekkatu ci réew est-ce que dana yomb ci Ndeye Khady Ndiaye li mu bëgg tamit. wax naa ko ma ni gëm nga ni dana yomb. waaye droit am la. ku ñu atte te gëm nga ni atte bi jaarul yoon. man nga sàkku. ci justice. mu attewaat la. te moom foofu la nekk. kon boobu yàlla ko ci yàlla defal jàmm nga jàkkaarloo waat. ñu déglu ba xam lan la ci justice di waxaat. bi ñu taxawalee haute cour de justice bi ba noppi faaw ma dellu ginnaaw bi ñu taxawalee haute cour de justice bi ba noppi ci fan yooyu dañu gis Dakaractu bind ne Macky Sall bàyyi na lépp loo xam ne lu jëm ci wàllum politique la jëm ci réew mi di réewum Sénégal ñëpp jàpp ne haute cour de justice bi ñu taxawal moo tax mu daw ci politique espace du Sénégal. waaw haute cour de justice de installé nañ ko loolu information boobu tamit génn na. président l'ancien président Macky Sall dafa bëgg a sori mbiru politique bu Sénégal. loolu nag moom ancien président moom moo xam lan moo tax mu def ko xëy na tamit défaite bu mag bi mu am ci élection législative yi moo ko waral ndax élection yi nekkoon na tête de liste. jugee na fi avril 2024 novembre 2024 mu nekk candidat jiite liste. dëkk bi mu dëkk mu ñàkk dëkk boobu mooy Fatick. département yoo xamante ni ba mu génnee ci Abdoulaye Wade en 2008 2009 ba léegi dafa doon gagné département yooyu mu ñàkk département yooyu xëy na défaite bu rëy bi mu am loolu tamit bokk na ci li ko poussé ngir mu bëgg a tekki ndox jàppoo li ñenn ñi wax ne liñ taxawal haute cour de justice moo tax. xam nga mu nekk ci langue politique yi ak mu nekk ci langue politique yi boo yoonul Sénégal waaye atte daf koy atte